dañu toog maa ngi ko nettali mas naa ko nettali fii. benn gendarme ñëw indi benn lettre li Serigne Baba jàngal lettre bi ma ni ko gouverneur bu Sénégal moo bëgg nga dajeek moom alxemes ci kër chef de subdivision ba mu ni ma loo ci xam ma ni ko bul dem ma ni ko bu la soxlaa na la fekk si ma tontu ko wax ko jox ko chef de subdivision bi mu dem jox ko commandant Seck mu yóbbu ko ci gouverneur comme gouverneur kàddoom dafa rëy ci moom ñëwul na ba ca kër chef de subdivision ba toog fa bu ma 30 minutes te sëñ Babacar demul mu dem directement Dakar pour informer au commissaire ma jekki ba ca guddi commandant Seck téléphoné ma ni ma yaa bañ loo sa papa ma ni ko bañ loo ma sama papa sama kilifa laa bañ loo ni ma xanaa xamuloo ni gouverneur du Sénégal moo fi représenté la France ma ni ko xanaa xamuloo ni moom itam moo fi représenté yonent bi ni tuuti rek Boissier Palan ni dër ni ma lu xew ma ni ko ci lu demee nag mu ni ma man kat affaire yi daf may bëgg a jaxal ma ni ko dara xewul lu dul dañoo am ay habitudes yu ñu leen war a génne parce que du dëgg li ñu nekkee du dëgg ñoo nu coloniser waaye am na ku leen jëkk ci nun ma ni ko am na ku nu jëkk coloniser te kooku moo ñu marqué waaw ma ni ko kooku moo ñu marqué walladi anshaakum fil ard wastaamarakum fiha ma ni ko loolu tax ma ni ko góor gi du déplacé parce que mission ma ëpp doole loolu mu ni ma baax na dal di dem rek ëmmatee responsable yi parti bi yépp ni leen jóg leen parce que Cheikh nag duñ ko bàyyi ci biir situation moom ku ne na ci jël responsabilité gouverneur du Sénégal téléphoné ni ma dama la bëgg a seesee la ci suba pour ñu nga won ma góor gi ma ni ko bu teelee de du neex mu ni waaw kon xëy na wetu 8 heures ak yooyu ma ni ko kon baax na te fekk jëkk loolu commandant cercle moo ma jëkk a woo di ma ëllëg danaa fi xëy si pour wax sa papa ni ko lii nga ko tere ministre de la France d'outre-mer yëg na ko président de la République française yëg na ko wax su ëllëgee nag dinaa ñëw dem ba ci sa papa wax ko te ëllëg sama woo xale yi ñi ma ci wóor man leen commandant Sakal dina fi ñëw bu leen ko bàyyi mu dugg ci kër gi dafa am lu ma toppatoo ji mais na ngeen ko téye ci bunt bi ba ma dellu si naka lañ ñëw rek xale yi téye ko
mu def yëfi xel merul xanaat toog mi nga amee otom is tuuti mu génn di def va-et-vient ma agsi mu ni ma ñëw naa bu yàgg mais ñu téye ma ni ko mel lu normal la situation bu mel ni nga créé ko ba noppi ñu di la bàyyi nga dem di gisi góor gi te fekkewuma ko mënul nekk ma ni ko lool rekk la du leneen bon mu ni ma kon nañu dem ñu seeti ko ma ni ko ay ci ñu ñëw ma toogloo ko mu toog ma dem seet góor gi ma ni ko commandant cercle moo laa seet ku yarul la nag Sëriñ Babacar Si waaye ku bari fayda gis naa rekk am lu mu bokk xawma lan la dal di génn si ci salle bi génne ko nag muy benn boîte mu jox ko commandant cercle ñi ko kii rekk la ma séq ak yéen mooy li ñuy tuddee médaille kon yóbbu ko te ngeen am teggin ñemewul jël boîte ma ni ko jël ko ma ni ko parce que moo la ko jox jël ko amu ci pexe mu jël ko yàllaate bi gouverneur di xëy si nag pour seet si ma mu indaale boîte waaye li tax ma xam ni jàmm ko indi woon mooy bi may téléphoné daf ma ni mon cher ami ma xam ni loolu moom ma xam ni jàmm am na yàllaate mu indiwaat boîte bi nag dem ci góor gi mu fóon ko fii ni ko daal di defar ba mu baax saan bi mu tàggoo bay dem nag ma ni góor gi gunge ko nag teraanga rekk a fi des pour wax la ni lu ne bu ñëwee dangay seet foo ko jaarale waaw lu ne bu ñëwee dangay seet foo ko jaarale parce que jaam yi yàlla leen moom moo leen jox xel moo leen may ñuy xam ne ñuy tëralee stratégie waaw te itam rekk bu àndeek franchise rekk yàlla dana ci wone bunt